ديسان ناري خالي نيوان نانيو ابي داني واخ نيوم ديغنت باي مانجاي جونيور انجيخ جامو ابي سبلو وانا تي ديغنت ناري خالي يي ديخ جامو اك باي مانجاي جونيور خالي نيوان نان ديسان ديخ جامو مولي فيدي سين كودا تيامون bamé ndjay fétélen sen côté nday jor bamé ndjay khas ma way demul même na way demul mom bamé ndjay jeex jamu ni tek diko xol bamé ndjay jeex jamu bamé ndjay dafa mel dafa bëgg dem ndaysan digënté ñaari xalé yi ay bërekat lañu dañu wa def sank wané na ni ñom ñaar ñëpp ay bërekat lañu jeex jamu door na way dalul bamé ndjay même na way demul da ngay ak jeex jamu neysane ñaar xal ya nga lewato batay yi am ngay ak jeex jamu neysane ya nga bëre jeex jamu ba ma ngay junior jeex jamu fétrén sen ko do chamoñ bamé ndjay fétal sen ko nday jor bamé ndjay mbim na légui way demul arbitre won na ñaar xalé ci dig geew bi neen la ñew la ngeen bëré ñew leen ngeen bëré avertissement encore pour jeex jamm avertissement pour bamé ndjay ah xalé yu bari leen ku neccé ñaar amna 3 avertissement bamé ndjay junior ak jeex jamm bamé ndjay ciokas la way dalul bama ndjay ci kassan way demul jeex jamu kan la tank ba bama ndjay def deux pas en arrière e la yañu bëré bama ndjay junior ak jeex jamu nek ci ñom ñaar da nga ñu am lo indi ba paré ñu lank ni duñ joom bama ndjay di dox pour wër ko jeex jamu taxaw ni tek diko xol mbawar am ngeen beur beure len joge fi jeex jamu bama ndjay junior lay dara amugul xale yaangi beure ku nek ñom dara am 3 avertissement dal de ci temps bi beuretul batay ñu ngi beure dara amugul bama ndjay junior jeex jamu ar bi neen len def len lu gawta joge fi jeex jamu door na de bama ndjay fay na way dul bama ndjay jeel la tank bi jeex jamu door na door bu dal bama ndjay jeel la tank bi jappante wat nañu jeex jamu muy door bama ndjay jeex jamu ñaari xale yaa ngi bëre ñaari xale yaa ngi bëre bama ndjay jeex jamu ndaysan bama ndjay ngi door arbi atena taba jeexna arbi atena match nil bay ndjay ak jeex jamu match nil ngende bay ma ndjay ak jeex jamu
جان جان لمبا ساجنا.